yeen ñepp la ko may cadeau ko man nang ko def nga am yitté rek xam nga fi ne njabot bu juro da nga bëgg ñu yubbu am soxla te déggogu leen am borom kër te déggogu leen xalé bu def examen bëgg am wala ko wuti kay bëgg tukki ko amagul barab bu dëkk te bëgg ko ko fébar te bëgg wër yima la wax mu ci mëna doon kenn sat na yitté bo xam da nga bëgg nga yitté wa yalla fajj ko ñaan kat yi hmm yeen dara sama joxé na solution ku ci am yitté yu mel nonu ci yeen da wax ni mi ngi lay duggal mi ngi lay digal nga julli fukki raka ak ñaar juroom benn selmal nga koy def raka bu ne nga ci jang ben fatiha bo le pe nga jang khul wala wax ñet yoon sak raka 2 par 2 bo me 6 selmal am nga 12 raka comme aajo rek ci sa keur sa njabot defal nga xol do wax asam waxuma la seigne diw rasulullah ko wax sallallahu alaihi wasallam te yalla ko wax niko ma yantahu anil hawa in huwa ila wahyun yahwa moko révélé jox ko ci abla ibn mas'ud ciité abla ibn mas'ud ma ko bu guddi joté ba nga julli ke paré nak defal fukki raka aajo bo manam ci kaw suuf la la waxuma li la dal raka bu ne nga def ci ben fatiha def ñetti khul wala wahat su julli gi jexé sen djibi nanga na wax Allahu akbar kep sa djibi ci souf sujotal sujot bo sujete jangal fukki yon ak ñaar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam 12 fois ngoy wax yaangi sujot ba 12 yi mat nga sigi tok def ni seigne khadim def jang juroom ñaari fatiha wa lol moy sujot jang 12 fois la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam comme aju na def rek nga sigi tok jang juroom ñaari fatiha waxuma karab rab rab de waxuma lol jëlal satan yalla ngay waxal defal juroom ñaari ayatu kursi bo noppé nga bakkat yalla la ilaha illallah wahdahu la sharika la waxuma bama waxon ne de wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir jeul satan nak la wax tudd yalla bu baakha baakha bax ta teylu ko bele 12 la la wax bi 10 la la wax 22 lay don ci digante bi lan la wax juroom ñaari lan ak juroom ñaari lan ak lan fuk la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir neena buñu jaan gi maté rek talal sa loxum jëm kaw nga ni yalla yow mi nga xamni ya ci asaman ba daan wut lal suuf ci ba ma taxut planté yi ci digënté bi man sa jaan bi ma am soxla nangam ak nangam ak nangam la lay ñaan uf sa loxoray sa kanam boko defé tay gisoo aaju def ko suba ginaaw suba boko am ñetti fan am nga rendez-vous ya sa borom na ngeen fexé ba fa seen aajo yi ñaan yalla xéewal yi ci xéewalam yi te défar seen image yi te défar seen njabot gi wallahi day soti